شكرت ربي وربي يفيد. abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi. بخيره ليس يفيد. asalaamaaleykum mbokk yi tey la alxames juróom-ñeenti fan ci Sha'ban muy weeru baraxlu di juróom-ñetteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonante bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru janvier ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom-benn juróom-ñeenti fan bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la bisub alxames bi li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo alxames ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko ñaanu bis bi yow yàlla muy wëlbati xol yi yàlla na nga wëlbati sunuy xol jëmee ko sa topp allahumma musarrif alqulubi sarrif qulubana ala taatik allahumma musarrif alqulubi sarrif qulubana ala taatik aaya bis bi sunu boroom wax na ci alxuraan ne ña nga xam ne weddi nañu te dee ci kéefër ñooña rëbbum yàlla ak malaaka ya ak nit ñépp dana dal ci seen kaw suratul baqara aaya téeméer ak juróom fukk ak benn. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. sadaqallahul azim. xadiisu bis bi jëleef na ci Xays ibnu Saadin yàlla gërëm leen mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ndax duma leen tegtal ab buntu ci wunte àjjana yi mooy ngeen di wax laa xawla wala quwwata illa billah. xadis bi ahmad nettali na ko. an qays ibnu saad radiallahu anhuma qaal qaala rasulullahi salallahu alayhi wa sallam ala adulluka ala baabin min abwaabil janna laa xawla wala quwwata illa billah rawaahu ahmad. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi 6h18 juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom ñett tisbaar 13h46 benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn takkusaan 16h46 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn timis 19h07 juróom ñaari waxtu yu tegal juróom ñaari simili gee 20h18 juróom ñetti waxtu yu tegal fukki simili ak juróom ñett loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee ne ko Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h33 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett di so 19h03 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñetti simili yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amiin. شكرت ربي وربي يفيد. abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi. بخيره ليس يفيد.